yow yaay kan ma duñ la war man ma nek yeen mbissir bu ñi war yow nga nangu yow kessu la war yow nga nangu nek nitu jom nitu kaddu man ma nek mbissir bu ñoo invité nga nek yow mbissir yo lek mu ne la war ndax do wax deug un peu de respect jox ma cër touti toxal cër doomu pour bi waxe yow ki dérata may ko muy changer di wax li di wax le contraire ëlëk man sëtu may accord la dé wa mo tax nga dañ fula fayda nak bañ tu ci yemal yi xëdë may accord waxe di ngay waxe sëtu may accord di ci dara ko yow mu ñu nek non non titu dañ wax lu fi nek rek non non ya nga ragal da nga ragal mais ni xam nga ragal ni comme c'est suivi par les sonko islam boy yoy xaj yoy nga xam ni xaj c'est chaîne sonko la ñi xal sen day ligéy lu leen dara di do dara leen ligéy man ma ngi nek avocat international yow nga nek journaliste ñom ñu nek ci réseaux sociaux yi di saga ELhadji Diouf violeur ELhadji Diouf nangam musu gagné procès té musu perdre ben procès Sidi Nafal bi mujjé rek ba procès gëna metti lolu ñu jëj ko ay milliards adamu muy kërëm ñi nañu moytu duma sét morom bu sax bay lu nga bolé ba xol dama ni saga kat yi saga saga leen may sen bay bay da sen bay bu leen jappé ma koy gënë ci kasso bi yeen du gën dara yi bëc ci saga ay doomaram ngeen sen de ligéw lu len dara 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 ay doomu xat ñen xat yo xamni putu soppu ñu sagala yeen ligéy len yeen yeen ñak jom doomaram yi yeen dal da ngeen fasiyene dal putu soppu ngeen dem bu sen ne loolu ligéy sekkur bay yeen doomaram pourtant ñu upp ci ñom ay intellectuel yu mag lay ay intellectuel doomu xat amna ay haut fonctionnaire intellectuel doomu haram amna intellectuel imbécile amna intellectuel jam amna intellectuel traître amna intellectuel escroc amna mais bu rew da nga nek choisir nek doomu xat choisir nek dom haram choisir nek imbécile choisir top ben imbécile nu mom ngay top ay nit sa affaire la en tout cas kep ko xamni ko yo sa militant yi sa ndey ligéy lo lumay sa militant yi la top saga ci réseaux sociaux yi pour jël benen tek ko ci kaw nit ñi ba kenn ñu ñëmé tuddu man dé ELhadji Moustapha Diouf kenn ku ma mëna nap du président du planton du sëriñ du keneen kenn mënu ma nap dañ ni ma la ci woné nako nak woné nako ay yoneon woné nako ci modou kara da tek sa beut woné nako ci yeneen ak ñeneen woné nako ci Macky Sall mi sama xarit ma bëgg ko lool tudu ko may dara woné nako ci Abdoulaye Wade bima def ministre le 23 juin ba jallok mom nek ci groupe parlementaire tudu wad deug rek tudu mo lay defal le peuple sénégalais kon do ba xat yoy nga gis ñuy mbow pour sonko nga xamni sen lay ligéy lolu dara lu may di saga do ba xat yoy la ni luy mëna wax violeur koy violer France te tuñu ñu la kasso France xam la min gak mo bu dole lol am rendre chef d'état mu lu guen Paris ba legi man kay basuma te dama dug prison tout ce bois dafa mel wa sonko legi kon doma xat yoy di wax tax yeen journaliste yu beuri ragal len ba même bu ñuy wax dara ci sonko ngeen ni pat na maru ni maru alors ko bu ñu wax ci Macky Sall ngeen ni pat lu ñu wax ci Macky Sall bon ngeen ni mig lu ñu wax ci Idriss Seck ngeen ni mig mais sonko da ngeen taper ci commentaire ba ragal saga yi din saga yi journaliste yi ñi terroriser ba ku ñew di wax ci sonko sax dañu comme homme politique la homme public la ñu wara wax ci mom mais taper ngeen yeen du journaliste yeb de mais journaliste ci yow ay taper lañu ñom dal bo ne sonko ñu yi boy bi ne nga ma fexé ba xaw melni kuy defal sonko comme man ke duma bol saga yi mais dafa melni bu len nangu en tant que